léegi nag ba mu defee loolu ñu defe ni day xare moom xarewut dafa woo uude bu mën a ew mu ëwal ko tegu fas boo xam ne bii kenn mënu la wax ni teg gi rafete jël ay mankaane def ko ci biir teg gi xamal uude bi ne ko fexeel ba ren bi jënd ko si rabaajar bés bu ko jëndee rek sama affaire baax ci la uude bi gàddoo tegam dem ba Jiloor si rabaajar gis teg gi daal di koy jënd denc ko ci kër gi xam nga nee naa la auparavant ba ñuy laataa jógee ngaa bu jànkewal def na leen woon jël leen xale yu ndaw yi am juróom-ñetti at ba juróom-ñaari at juróom-ñetti at ngeen yóbbaale leen. waaw. Sarabaajar xale yooyu ñu ngi commencé màgg waroon na doon ay gelawar waaye ku ci war teg gi rek dem doxanti ji boo ñibbisee rek mankaani bi jàppale nga feebar gaañu nii la ko def ba Sarabaajar mel ni nag lu xel mi bëgg a yàqu mu commencé doof ndax xale yi dee. xanaa moom boobu dafa amoon pouvoir. Saalum Soare ci boppam moo defar teg gi ba xelam ñaawee nag mu jël teg gi ni leen dem leen sànni ko ci dex gi ñu jël teg gi dem sànni ko ci dex gi buñ ko sànnee ci dex gi teg gi boo àjjuma jotee njolloor dex gi émergé génn ci di circuler ci kaw dex gi ku ko seen gelawar bu ko seen dee gelawar ndew yëpp noonu la leen Saalum éliminé nii la leen éliminé ba ñoom ñëpp ñu génne àddina mais Saalum il faut que ñu wax descendance am. histoire si nag Saalum dafa dajale histoire de l' Afrique occidentale. ndax soo déggee mooy la Soundiata Keita. xam nga kooku fan la bokk du empire du Mandeng. soo déggee Birame Ndiémé Koumba Ndiaye kooku fu mu bokk ci maam Jaajaan. ma nga bàyyi koo Waalo bàyyi koo Jolof. maam Jaajaan kan mooy bàyyam Aboubacar Ibnu Amar ma nga bàyyi koo kii kooku naar la. mais Saalum Soare mii laa lay bëgg a wax ni la Fodé Bambalaay. waaw mooy baayam Fodé Bambalaay jaaxanke la jaaxanke nag boo ko déggee xeet la. waaye jaaxa saraxule yi nga xam ne ñoo àndoon nag am jota kaba. daf ci amoon ay frère yu doon ànd di xare ba kenn ki daanu. fa mu daanu lañ ni ngumboo jaaxa. le tour est tombé yëkk wa daanu na. boobu mooy jaaxa mais jaaxanke buñ ko waxee nga defee ni làkk la. jaaxanke muy Kaolack waa Dakar waa ñu dëkkoon biir jaaxa c'est des jaaxanke. ndeysaan allo. Saalum Soare pël la. Fodé Bambalaay mooy baayam boo déggee soirée bi moom dafa doon xeex jaar fas bi mu daan war dafa amoon tëpp yi ñuul ak yu weex. waaw ñu koy wooyee soirée Tigo borom fas bu am tëpp yi. yàlla def muy dox ba déggee Kanka Moussa boobu mu nekk empereur de l'empire du Mandinka bëgg a waaj yoonam pour dem penku. di xool fan la ca dëgg tollu tànn bi muy dox ba dajeeg Kanka Moussa moom Fodé Bambalaay ñu waxtaan ci diggante ci xam-xam waxtaan ci xam-xam ba Fodé Bambalaay convaincre ko ma xamal ko ne ko nag moom day dem xeexi jaar mais moom dina l'islam bu dëgër la te bu dee jaakat la na sanc ci fi sës ci géej gi na fa sanc ab dëkk bés bu jógee penku rek na tàmbale xareem li Maba def préparé woon ak Cheikh Omar Foutiyou loolu Fodé Bambalaay la ñu renouveler ñoom. waaw parce que Bambalaay ak Kanka Moussa loolu lañ projeté woon. Bambalaay bàyyeekoo jaaxa dem sañ ci dëkk bu ñuy wax Bambugu jaaxa boo déggee Bambug mooy le nord mooy bëj gànnaar. Bambugu jaaxa boobu ci biir Gambie la ne tey mooy Bambugu jaaxa. foofu la Saalum Soare juddoo avec 42 cavaliers bi papaam di sañ si dëkk boobu. moom la àndaloon mais bàyyi ba mu ko sañcee yàggul dara bi Saalum juddoo ci la génn àddina Saalum tasaare l'islam ci biir Ngaabu ci biir empire du Mandeng dégg ni gelawar yi Ngaaw éclatement am na mu nag topp si gelawar yi nag fekk si leen nekk ci dëkk bi ci la ñëw nangoo njoob ba mu nangoo njoob tuublee leen léegi nag teg googu mu defaroon bu àjjuma jotee tax gi di émerger gelawar bu ko ci gis rek génn àddina gelawar bu ko gis rek génn àddina ba ñu mujj tëgg yéene nag ni daal àjjuma bu jotatee dex gi bu fi kenn jege ñu yéene ko annoncé ko ba fi yoon yàlla tey loolu nit ñaa ngi ko gëm ca Djilor foofu la ñuy defee tuurum pej moom la ñuy wax xerxe muy teg
léegi nag ñu ñëw indi li indi gelawar yi séeréer yi dugg si doon ay gelawar. Mbégaan Ndour moo nekk 5e roi du Sine maanaam mooy nekk premier gelawar séeréer boo xam ne bii moo sañ ci kawoon foofu nag laa bëgg a dikk Mbégaan mii nag Sina Meew mi nga xam ne mii moo jur Masawaali bu ñuy bàyyeekoo Kansaala jànkuwaal def leen digaloon ni jël leen xale yi jigéen yu ndaw yeeg yu góor yi toll ci 8 ans Sina Meew bi muy ñëw mi ngi àndoon ak rakkam bu jigéen bu ñuy wax Musukoto Saane Musukoto bi mu demee ba Matasey jigéen yi gelawar yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ak góor yi gelawar yi nga xam ne ñoo ko waroon jël maanaam daal ñëpp màggat nañu wala faar nañu ba mënuñu ko takk ci lañu ko mayee benn góor ku ñuy wax Marangaan Joom mu taawloo ci Amasiga Joom ak Teneng Joom Teneng Joom moomee màgg ñu may ko Bokar Birame Fay mu taawloo ci Ñilaan Fay Teneng Joom Tasa Fay Teneng Joom ak Waagaan Fay Teneng Joom mi waral ñu naan Siin Waagaan ba may sa waali génnee àddina Tasa Fay Teneng Joom moo ko remplacé ba Tasa Fay Teneng Joom génnee àddina Waagaan Fay Teneng Joom moo ko remplacé Ñilaan Fay Teneng Joom nag seen nga xam ne mooy mag moom dafa amee woon góom ci tànkam góom boo xam ne bi góom bu métti la woon alors daal di ko jeexloo di ko def feebar ba ñu tegtal leen benn séeréer boo xam ne bi ma nga ca biir Saalum ñu koy wax Mare Ndour Mare Ndour nag boo déggee biir Saalum ñoo ngi koy wax Maaga Respect magum boppam daanañ ko wax it Marga Caaj ndax yére der yi mu xam yi moom la daan sol mu nekkoon nag un homme solitaire nekk ni ku bëri xam-xam mënoon na gis loo xam ne lii di ko gudd dugg ci àll bi xam gàncaxi àll bi nga xam ne bii maanaam lépp luy faj bu dee ñax la bu dee xob la bu dee xas la bu dee maanaam lu mu mën a doon rek ci luy nekkoon ci biir àll bi moom xamoon na secret yi dara rab yi xamoon na secret yi nga xam ne boo ko defaan mën na invisible moom Mare Ndour nag yàlla may ko xam-xam boo xam ne bii xam-xam bu doy waar la woon mu mën a faj ba nga xamee ni bii yabal nañu musu nu mu tëddee ñu naan Fay Teneng Joom ci Laman Jegaan mu booleeg leen ak ay cavalier ñu yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Mbudaay Mbaxaan foofu la Mare Ndour dëkkoon ku ñuy wax Jaaje Saar moo ko sañtoon ba nga xamee ni bi ñëw na Mare Ndour faj ko waaye bi mu ñëwee nag am na lu taxoon mu ñëw ndax Mare Ndour bi mu xëyee yëngal ay gisaaneem dafa gis ni am na jigéen ju jëm si ci moom waaye mi ngi bokk ci ay wetam jigéen ak góor ku jigéen ki dana boole Jolof ak Siin ak Saalum ku góor ki dana boole Siin ak Saalum ak Jiloor mu ne kii su ma ko jàppalewul seen mission du mat ndax moom dafa bëri woon xam-xam li mu bëgg a leeral foofu mooy diggante Mbégaan ak Elibana Moussa ba nga xamee ni bi soxna si ñëw na mu faj ko tànk ba wér mu dem mu delsiwaat mu fajaat ko tànk ba wér mu dem ba mu yàgg mu delsiwaat ba muy ñetti yoon waaye daa daan def saa yu ñëwee rek mu laaj ko ndax bu nga ma mu ne ko man gelawar la man du ma wax ak yow xam nga lan la faj moom sama tànk wér waaye diggante bi muy dem di ñëw gis na ni Mare Ndour mi borom xam-xam la boo xam-xam yaatu na bu yéem na ko ba xamal na ko moom mission am ak li mu war a dox ba bu ëllëgee njabootam gi dina leen sàmm ba ñoom seen puissance dina monter te lañ ko maye mu taawloo ca Mbégaan Ndour teg ca Mbénge Ndour Mbénge Ndour màgg ñu may ko Jëlindum Njuul Njaay Jëlindum Njuul Njaay moom Njuul Njaayoo ko jur Njuul Njaay Biram Njéeme Kumba Njaay Biram Njéeme Kumba Njaay Bukaari bii ga sàngu leen Biram Kurukan tasa daagu leen Biram Njéeme Ileer Leyti Cugli Njëglaan Sere Njaajaan Sere Njaajaan Njaay bi ñuy wax Lat Mengi Jële Njaay moomu waaw moom day ci li sama maam nettali def ni moom moo tax njaayeen yi ñëw waaw kon léegi dañ ci njaayeen yi waaw ndax Lat Mengi Jële Njaay
bi mu woyee falu sax automatiquement joxuñu ko problème ndax booba day gune ñu teg fa maanaam nijaayam ñu ko wax Grand Okap. ba mu maam Grand Okap saayee nag ci la Lat Mbengue doog a ñëw jël si turonu Kawoon waaye ba mu ñëwee dafa bàyyi Kawoon dem sanc dëkkam Lat Mbengue. ba mu sancee dëkkam Lat Mbengue moom am na loo xam ne ni ñu ngi koy wax ci histoire. loolu il faut que ma nettali ko tuuti. muy lan mooy dañ ni Lat Mbengue. waaw ko fa dem sa ndombal tànk boo dee ci nguur nga bokk sa ndombal tànk day tikke ko. ah bon. loolu bi daala ndax Lat Mbengue Jëleen Njaay de Biram Jigéen Ndong nga xam ne moo nekk 9e roi di Djilor bi mu ko bëggee éliminer lu ne pexe mu ne def na ko pour jële fa maanaam mandanke yi taxawal fa l'islam bu wut nag lu dul jële fa rek Biram Jigéen léegi moo xeex ak ñoom lu mat fanweeri yoon mënut ci ñoom dara ay xare ay nitam ni ko daal kii daal da ngay fexe ay stratégie ci la jëlee jigéenam jarabaatam bu ñuy wax ci Loor Jóob may ko Biram Jigéen mu am ca doom bu góor mu tudde ko Lat Joor Lat Mbengue la ko tudde moom nijaay ji mu tudde ko Lat Joor foog ñu xamit nag séeréer yi lan moo leen dugal ci biir gelawar yi ndax ñoom laman jegaan bi ñuy sañ si ay laman la ñu woon ak i jaraaf ak i seltige ak i jarnu sandigi ñooñu ñoo fa nekkoon ak chef de culture yi loolu mooy lamaama moo tax ñu ne siin laman ñoo fa jiitu kooku mooy laman jegaan dong ñu koy wax jegaano maat ba nga xamee ni bii nag gelawar yi empire di Ngaabu éclaté na éclatement ba ña fa bàyyee ko woon li ma leen nañ leen ko waaye mën nañ ko baamtuwaat ndax Samba Meew Senghor mi nga xam ne mooy maamu Léopold Sédar Senghor ak Couleur au meew ak Sino meew meew boobu war nañ ko leeral pour tuuti nit ñi xam lan moo indi meew bi meew boobu dëkk ba ñu juddoo la ci biir Guinée-Bissau département de Sonako arrondissement de Santiago ci biir Guinée-Bissau ñoom Samba Meew Senghor foofu la bàyyeekoo Couleur au meew foofu la bàyyeekoo Sine au meew foofu la bàyyeekoo Samba Meew Senghor moo nekkoon borom xam-xam bis jànkewaale ni woon ñii ngay yóbbu ñuy dëkki ëllëg te bëgguma ñu jàpp leen par captivité da nga leen dëkkal ci booru dex foofu la ñu amee seen jàmm moo tax dex fi ñu jëkk a sanc njëlbeen bi dafa am ci importance Balingoor Luum la ñu jëkk a sancal ci Casamance dexu Casamance bi moo war a ñu naan dexu Balingoor bi foofu lañ jëkk a sanc. foofu lañ jëkk a sanc ñu sancal ko Balingoor Luum ba ñu sancalee Balingoor Luum ñu wàcc si ñëw sanc Kandikunda Kande Luum la ñu sancal Kandikunda mooy buurub Kandikunda ku ne dégg na ko fa mu jaar ak Maba plus tard ca kanam ñu jóge fa ñëw sanc Jigimaar ci boori Kañ Moor foofu yëpp boori dex gi la mooy baawa bolon boobu ñu naan ñaañaa yaa bolon dex gu taaru gi ca boori Kañ Moor foofu la ñu sancal Kandikunda bi fi nekk nag jëm si yoonu Gàmbi bi ñu ñëwee ba jëm si Gàmbi la ñu sanc dëkk bu ñuy wax Kular foofu la ñu sancal Couleur au meew intronisé ko ñooñu ñëpp dañ leen a sancal ku ne Balingoor Luum Kande Luum Jigimaar Luum Couleur au meew ba ñu fa jógee la ñuy ñëw sanc dëkk bu ñuy wax Mbam mais du Mbam Baadaala la ndax Baadaala mooy ci booru géej. kon gars yi xanaa dañuy juum ci kii. séeréer yi. waaw ñoo mënta wax waxi soose yi. waaw ñu di ko déformer. nan nañ ko déformer. foofu la séeréer ak man dañ ko commencé métissage. mu indi ñoomin ka. ndax laman bu ñu seetloon ni laman jegaan dong. bi Sere Badiara bàyyeekoo Ngaabu. laman jegaan moo ko jël. ok laman jegaan bi nekkoon laman dëkk bi Djilor. moom moo ko jël soxnaam. tawloo ci wàkk Mboof Ndong ak ñoom Mama Dia sa gin Ndong ma saaw ma Ndong ma sa Ndambaaw ma sa Jurumku ba ci Biram Jigéen Ndong. foofu yëpp dinañ fi yegsi pour gën a leeral histoire bi rek. ok mais fondement yi balaa Kawoon ñëw buñ ci dee waxtaan nit ñi dañuy yàkkamti parce que ku ne da nga ciy gis sa bopp. bëgg a wax lu ji ñëwagut ndax bu ñuy wax ci 1100 parce que bu ñu commencé ci l'intronisation de Maysa Wali mën nañ ci tàmbalee muy 1185 xam nga kooku dañuy am date bu normal. ñaata 1185. ok ci la ñu introniser Maysa Wali yaa ngi dégg. ci duñu date bu ñu jàpp exact li nga xam ne am nañ ko ci archive yu leer ni am nañ lii nii date bu leer la am na yeneen
recherche yu ñuy def aussi di gën di jël date yi di ko fal parce que histoire boo koy nettali te amul date du mën a leer mën nañu tàmbalee ci histoire u Maam Njaajaan jamono Wara Jabe la reconversion de Wara Jabe le premier dignitaire bi njëkk a reconvertir ci diine l'islam jamono boobu xam nga loolu day sori mais ci biir waxtaan wi ñuy waxtaan bu ñëwee ba ci Latmingué il faut ñu wax ci Maam Njaajaan tuuti. ñu xam Latmingué fan la soqi ko. Latmingué moom la Souleymane Ndéné Ndiaye doon wax keroog. waaw Latmingué moom la Souleymane Ndéné Ndiaye doon wax keroog. te Souleymane Ndéné Ndiaye dafa bokk foofu. ok dafa bokk foofu. waaw mais ne am na benn nuance bu ndaw boo xam ne bu ma ko expliquer dina ma comprendre. ndax bu ma nee Latmingué moo indi wolof yi du ni dafa ànd ak ay wolof ñëw waaye bi bu ñëwee bëgg annexé Djilor booba Birame Jigéen Ndong moo fa ne. dafa xeex ak moom ay xeex yu bëri mais mënu ci dara ay conseiller am ni ko Birame Jigéen ba xam-xam bi dafa rëy mais nag utal beneen stratégie pour nga mën a annexé Djilor. mu jël rakkam bu jigéen may ko Birame Jigéen muy Lat Djilor Diop. Djilor Diop. Djilor Diop moomee am ca doom bu góor Birame Jigéen tëdd ko Latmingué muy Lat Djilor Ndong ñoom dañuy jël seen tur yi ndey ak baay boole ko Lat Djilor moomu Djilor Diop a ko jur Latmingué lañ ko tuddee Birame Jigéen Ndong mooy baayam falu na Djilor falu na ko woon mooy ndongeen bu falu ko woon pour mu leer ndax am na ñu bëri ñu ñuy sant la Ndong Giran Okab ak ñoo ñëpp mais Birame Jigéen Ndong turandoo bi mu tuddee Latmingué mooy Lat Djilor Ndong mi ngi ko am ak Djilor Diop ba mu demee nag ba éliminé Birame Jigéen ci la falee Mbañ Diop Mbañ Diop moomu mooy premier wolof bu yow faru Djilor doon buur ba mu fa jógee Lat Djilor Ndong jarbaat ba moo ca tegu moo ko remplacé man foofu laa doon expliquer mais nag waxtaan bi plus tard dina ñëw dama bëgg a nettali gént yi nga xam ni moo indi ñu def un village d'avant-garde vers l'ouest foofu ci village yu Ndiob bi muy aéroport bi bi ñu introniser Sira Badiar Djilor introniser Mbissel Maysa Wali Kolor Omew ak Kolar ñoom ay frères et sœurs la ñu woon mais dañuy gént ñoom ñëpp gént boo xam ne bi attaque lay meurtrier te mi ngi jóge si penku bi te bu dalee seen kaw ñoom dina leen éliminer ñu ne kon dañu war a créer benn village avant-garde vers l'ouest ci la ñu ñëwee foofu nga xam ni mooy aéroport Kaolack bi di Kanda ñu sanc ko fa boo yéegee aéroport Kanda Kaolack boobu monticule la bu nekk ca kaw boo fa yéegee da ngay seen lépp lu lay au village environnant yëpp ngay seen kooku nag ka ko sanc mooy Kuyong Keita dégg naa waa Kaolack ñu naan île de Kuyong àllub Kuyong mais Kuyong Keita descendant direct bu Soundiata Keita moom bi mu déggee ni après di nga bu éclaté na ñoom Sira Badiar ñoom Maysa Wali fal nañ leen ci soowu bi moom dafa ñëwoon jamono boobu éclatement bi Mandenka am na éclatement bi mu amee Mandenka yi jóge woon foofu ñaani wuli ñaani Kilenkadugu ñaani Sandugu ñaani yu bëri ngay dégg nii tey Delawar yooyu bàyyi ko woon Mandenka ñoo ko doon sanc di ñëw Koungheul Socé Nugu Siin ak Njambur Palang tey boo demee Koungheul ñi sant Camara Delawar yi nga xam dañu bokk ci Sara Franc Camara ñoom foofu la ñu yem mais ñu bokk ak Soundiata ñoom ñoo continuer ba ñëw bi Djilor ñu nekk nag ñoo xam ne ñeen ñi soxla woon leen de comme yegg si ngeen fii dañu bëgg ngeen dem toogal ci bërëb sàngam bee muy dëkk boobu nekk foofu mooy Ndiob tey fi aéroport Kaolack bi ne ñu ñëw fa amoon na garab yi Dakar ak i guy ak i bentik yu mag ñu def fa seen i xërëb dëkk fa Kuyong Keita def dafa daanaka bu nañu juróom-ñeenti at moom xarewul ba mu faatoo ñu dem jëli ku ñuy wax Yimbing Camara descendant direct bu Sara Franc Camara ndax Soundiata juróom-benni gouverneur yi mu àndaloon daanaka ñoom ñoo wàll si fii nga xam ni kii Téramakhane Traoré Fakoli Kourouma Sitafa Diawara Toumoutoumba Ndiam Berete Ñankuma Kokima Doga seen géwél bu mag ba yaa ngi dégg boobu ñooñu la ñu àndaloon ñooñu ñëpp seen cosaan moom moo wàll si ñëw ba Sénégal ñoo fi nekk tey ñu sant Camara Traoré Diop Dansoko Danfa ak Diop yëpp Traoré la Njaay mooy Jara yooyu yëpp ay sant la yoo xam ne dañu dajaloo ñëw Sénégal ñëw ba Sine Saloum histoire Mandeng histoire Jolof histoire Kajoor histoire Gambi histoire Ngaabu yëpp dafa daje si Sine ak Saloum
moo waral histoire bi yaatu ba nga xam ne bii bu ñu ko dee nett di dañ ko war a tàmbalee ci fondement yi nag doog a ñëw nag jëm si ci buur yi nga xam ne ñoo ci topp incha allahu. te fondement bi mooy base bi. fondement bi mooy base bi. léegi dama bëggoon. cité ñi nga xam ne ñii. waaw ñoom ñoo falu Bër Saalum kawoon. ñi fa nekkoon buur. d'accord ndax Djilor. waaw am na seen liste général buur yoo xam ne ñoo fa falu woon. ok Mbisel. nga xam ne fan lañ fal may sa waay am na ñu fa falu woon. waaye kawoon it am na ñoo fa falu woon. waa kawoon nag. waaw bi ñu sosee village kawoon. Mbégaan sos ko 1313 la. waaye lu jiitu 1313 Kouyon Keita la ñuy njëkk a fal. mooy fii nga xam ne fii moo nekk camp d'aviation actuel bu Kaolack ka ca topp moom la ñuy wax Yimbing Camara ñu koy wax Yimbing Kéemaan ba Yimbing Kéemaan làqoo nag la Saalum Soare ñëw Saalum tey moo bàyyi turam ci région bi yëpp loolu nag li ko waral mooy Saalum dafa am néegi lislaam am néegi ceddo foofu yegsee gun fa woon mais néegi lislaam bi moom bi Saalum yegsee la néegi lislaam ñëw ndax Saalum moom Gàmbi la juddoo dëkk bu ñuy wax Bambugu Jaaxa bëj gànnaaru Jaaxa baayam jaaxanke la woon ñu koy wax Fodé Bambalaay Fodé Bambalaay moo nekkoon sëriñu Kanka Moussa ndax dañoo daje jamono bi Kanka Moussa waaj yoonam bu mu waree dem penku dox ba ci sowu jant bi xool fi codde gi yem pour buy dëpp mën a xeex xare jaar ci la dajeeg Bambalaay boobu ci la ñu waxtaanee ci xam-xam Bambalaay xamal ko lu bëri ba Kanka Moussa mujj ni ko man doon naa sa taalibe waaye nag su ma sañoon nga sanc ci penku sowu bi dëkk boo xam ne bii su ma tàmbalee xare ci penku bi rek yow nga tàmbalee xare foofu la nag la Fodé Bambalaay bàyyeekoo dëkk boobu ñuy wax jaaxa ak 42 cavaliers dem sanc Bambug muy Bambugu Jaaxa ci biir Gàmbi foofu la tàmbalee moo tax ñu naan ko Pakala Saalum ki ci tegu dañ ni Jatara Tambédou la mais reeñ contesté jotagut a reeñe Jatara Tambédou chef de culte la woon dafa daan jàngale alxuraan ak diine l'islam Saalum la àndaloon nekk fa Saalum nekk fa ñaar fukki at ak juróom bi muy dellu Kawur mu bàyyi fa Jatara mu yor Njoob di fa jàngale alxuraan di fa jàngale diine ba noonu jarabaatu Saalum Soare ñu koy wax Eli Bana Moussa Sall lamtooro la bàyyi ko dëkk ca Gédé ñëw foofu jël chaise Njoob boobu continuer la nga xam ne moom la fa Saalum doon def ànd ak Jatara Tambédou ñu di ko def ba ñu koy def moom it def na lu mat ñaar fukki at ak juróom boo ko seetloo jullit yi yor nañu Njoob boobu lu mat juróom fukki at ak lu tegal te la Saalum te la Mbégaan nag màgge ñëw nekk 10e roi du Sine ñu nettali ko ni ko village boobu de te ñoom maam Sira Badji rek may si wàllu ñoo ko sañtoon ci moom jamono mais tey ca julli bi ñoo ko ci loxo ceddo yi ñoo ko yor te la jógee nag ni moom kon fa mu jëli chaise booba pour annexer ko boole ko ak Sine Mbégaan moo xeex foofu nag dañuy leer ci kanam lañ koy leeral ndax dañuy yëgale liste buur kawoon yi Jatara moomu ba mu xeexee ba Elibana génne àddina ci la xeexee Mbégaan di xeex ak moom ba ngeer Kumba dàgg foofu la ko reye bu fekkoon ni Mbégaan tey Jatara moo ko gañe woon moom day téye chaise ba falu nag doon buur mais ñoom daawuñu woon ay buur pour foofu leer Saalum Soare Elibana Moussa Jatara Tambédou ñoom du ñu woon ay buur ay almaami lañu woon dañ doon xeex jiyaar di jàngalee alxuraan ak diine lislaam mais ñi ci des ñoom ay gelawar la ñu woon ku mel ni Kouyon Keita gelawar la woon mu ngi bokk ci Soundiata Keita ku mel ni Yimbing Camara gelawar la woon mu ngi bokk ci Soundiata Keita waaye Saalum Soare Jatara Tambédou Elibana Moussa Sall ñooñu lislaam lañ indi woon jamono boobu di koy xeexe foofu pour diine lislaam bi law pour yokk yaatu lool. l'islam daal la neen taxawal daal di ko xeexal. moom lañ doon xeexal. te loolu te 1185 ya la. 1185 Saalum Soare. ok booba ñoom Cheikh Omar ñëwaguñ ci jamonoy Kanka Moussa la ci jamono ñoom Fodé Bambalaay. ñoom ndax ñoom am jataka ba ñoom ñoo bàyyeekoo Soudan ñëw fii tasaare dugg bee sant dëkk jaaxal ko boo déggee ngumbu jaaxal ba tóoru Ekende yëkk bi daanu na ngumboo jaaxa
ay xarekat la ñu woon di saraxule ay jaaxanke yu doon xare di xare ba yegg si foofu kenn ki foofu la daanu ñu ne kon de yëkk wa daaru na ñu tudde dëkk ba ngumbu jaaxa moom mujj doon jaaxa jaaxa boobu ku fa dëkk nag jaaxanke nga comme Dakar waa Kaolack waa Médina waa ku dëkk jaaxa rek jaaxanke nga mais Saloum Soare bu ñu ko toppee ci ay pël lañu waaw ay pël lañu Fodé Bambalaay li waral nag soirée bi mooy Fodé Bambalaay dafa daan war fas bu am ay tëpp-tëpp ñu ñuul ak yu weex ñu koy wax soirée tuboo borom fas bi am tëpp-tëpp yi ba muy sañ ci dëkk bi 42 cavaliers la àndaloon foofu la Saloum juddoo Saloum Soare Eli Bana Moussa Sall def na 25 ans kooku nag la Mbégane Ndour ñëw éliminé nekk 10e roi du Sine nekk premier fondateur roi Gelawar boo xam ne bii ci Saloum mooy première séeréer boo xam ne bàyyeekoo na ca Sine ñëw Saloum jël chaise boobu ñuy wax Njoob sanc fa dëkk muy kawoon mu nekk le premier Gelawar boo xam ne dafa askanoo ci séeréer yi kawoon ka ca topp nag mooy Giraan Oqab Njaay Giraan Oqab Njaay def na juróom-ñaari at maam Lat Menga Jëleen Njaay ñëw def 23 ans Samba Lambour Njaay 4 ans Seeni Njéeme Jëleen Njaay 3 ans Lat Tiloor Badiane 9 ans wal bu mu Jëleen Njaay 45 ans Ama Lawtaan Njaay 45 ans Sambara Diop ñëw kooku def na ñaari at Ndeene Njaay Mbëroon numéro 1 def 9 ans Mbañ Diop def 7 ans Mbañ Jogob Guy Njaay def 25 ans Saa Ndeene Koddu Biiga Ndaw def 2 ans Sengaan Jogob Mbooj def 7 ans Ndeene Jogob Mbooj def 2 ans Kumba Jogob Mbooj def 10 ans Sengaan Jogob Mbooj def 10 ans Sengaan Digeen Njaay def 2 ans Biram Njéeme Kumba Njaay def 23 ans Biram Njéeme Kumba Njaay moom dinañ ñëw léegi ci ñetti soxnaam yooyu ñu leeral ko Ndeene Njaay Mbëroon numéro 2 daal di ñëw Mbañ Jabel Njaay def 2 ans Wal Joojo Njaay def 9 ans Man Kordu Njaay def 35 ans Ama Fall Koddu Biiga Fall def 1 an Ama Siga Diouf def 2 ans Sengaan Kee Njaay def 3 ans Lat Tiloor Ndong moom ma doon expliqué sànq di doomu Biram Jiga Ndong ak Tiloor Diop moom def 4 ans Ama Seck ñëw def 2 ans Biram Xoroje Cekk Njaay def 2 ans Saa Ndeene Koddu Fall Ndaw def 9 ans Biram Njéeme Ñaxana Njaay def 1 an Makumba Jogob Njaay def 9 ans Ndeene Ñaxana Njaay def 7 ans Biram Xoroje Ñaxana Njaay def 1 an Ndeene Mbaru Njaay def 1 mois ak 12 jours Bale Ndungu Ndaw 28 ans il sortait une fois par an il ne mangeait que de la viande crue yaa ngi dégg Bale Adam Njaay 2 ans Commandant Mbooj 2 ans Samba Lawbe Fall 2 ans Samba Lawbe Fall 2 ans Faxa Fall 3 ans Ñoonu Mbooj 4 ans Sajuka Njaay 21 ans Gédel Mbooj 8 ans Semu Jimit Diouf 3 ans Njéeme Juunu Ndaw 3 ans Ndeene Jogob Diouf 10 ans Semu Guy Diouf 2 ans Goru Diouf 6 ans Maawa Diouf 16 ans Fodé Guy Diouf 25 ans muy 55 buur chef d'arrondissement ya fa newoon muy Maawa Bukar Diouf 6 mois Doudou Sène 7 mois Matar Ndiaye 2 ans Ndiégu Iliman Ba 7 mois El Hadji Malick Ba 3 ans sous-préfet Alfred Alassane Fall liste bii nag ñu ngi ko établir ci jamonoy Buur Saalum Ndeene Jogob Diouf te séeréer yi bu fekkee ni dañu dugg ci histoire nekk fa ay buur mu nga tàmbalee ca Musukoto Saane Musukoto Saane ku bëgg a xam maanaam histoire Gelawar yi nekkoon soose fan la tàqalikoo séeréer yi dugg ci ma nga tàmbalee ca Musukoto Saane. mais dafa mel ni ma d'après ni ma la déggee. dafa mel ni daal que ni séeréer yi ñoo ëppoon doole yeneen maanaam cosaan yi maanaam tukulóor yi wala soit yeneen xeet yi. déedéet tukulóor yi. dafa amoon ay tooroodo am ay subalbe am ay cubaloo am ay xam nga lam tooro. boo déggee rek laman Fuuta la tàmbalee mooy lam tooro. les laman c'était les détenteurs de terre. boo déggee laman rek mooy détenteur de terre les séeréer c'était des laman. ñoom lamaama lañ daan nekkoon mais c'était pas des princes yu waroon nekk ay buur wala di falu ay nguur. Gelawar yooyu. ah bon waaw ñoom bu ñuy ñëwaan dañuy jiital kenn
mu nekk laban nekk le détenteur des terres ñu jël kenn def ko jaraaf mu nekk maanaam président assemblée nationale wala boog koo xam ne kii mooy jiite assemblée yi. jël kii def ko saltige. moom mooy gëstu mbiru seen i xam-xam yeeg yooyu. am ay jaraaf. ak ay jërnu. loolu le séeréer yi xamoon moom lañ doon dund. mais bi nga xamee ne bii empire du Mandingue éclaté na. Gelewar yi bàyyi ko foofu dugg si biir Sénégal bëtt dem Ngaabu éclaté ñu wëlbatiku ñëw nag ci sow bi mooy éclatement de l'empire du Ngaabu. moom la Senghor di insister toujours sur l'éclatement de l'empire du Ngaabu. dégg naa ko mu naan je suis le fils de l'histoire et de la géographie lu tax parce que Samba Meew Senghor mooy maamam Samba Meew Senghor moo jiite woon Gelewar yi bi muy ñëw yegsee Djilor soxnaam bi mu àndaloon mi ngi tudd Tekura Sonko ak ñaari doomam Njomba Senghor ak Njaay Senghor Njomba Senghor ak Njaay Senghor c'est vérifiable tey boo demee Djilor boo ne damay laajte kër Njomba Senghor ñu ne la kër gi mi ngi nii kër Njaay Senghor ñu ne la mi ngi nii kër Mura Ñilaan ñu ne la mi ngi nii kër Makoddu ñu ne la mi ngi nii kër Mbañ Faboor ñu ne la mi ngi nii kër yëpp dinaa leen cité fii nga xam ni kër goo ci dugg tey la ko wëral ak juróomi lingeer nga xam ne yi Birame Jogob Njaay moom la jël ba am ci Gelewar yi nga xam ne ñoo sosoo ci biir Siin ak Saalum yëpp ci leeral rek lañ koy mën a leerale mais nag bëgguma histoire boo xam ne dañ koy nettali dañ naan diwoo jur diw diir jur diw du ñu xam ci histoire bi dara mais fondement yi ak fi mu jaar daal base bi fa mu jógee. waaw base bi fi mu jógee. waaw bu ñu ko xamee ci racine bi. ci racine bi. man la ma ca xam. waaw nga xam ne moom la ñu suñu famille Ngumba Jaam. Ngumba Djilor. nga xam ni góor gu Mamadou Faye. papa yi Ndeene Faye di professeur de musique di artiste international. nga xam ne ñoom la ñu gëstu ba ma koy gëstu ba muy am 14 ans rek ca 1800 la ba dekk ba am 97 ans la jël mënatu la bind loxoom ndax day lox bi muy bind machine à taper la bind. naan nag si mon remplaçant n'est pas courageux l'histoire sera disparue par la négligence de ses enfants car l'histoire du Sine du Saloum est appelée à disparaître par la négligence de ses enfants wax na dëgg li ko waraloon benn rajo moo amoon Sine ak Saloum muy chaîne 5 bu Kaolack man maa ngi ak ay lettres yu daté 1985 yu ñu bindoon historien ya fa newoon jamono boobu ci ay rectification ak ay erreurs yu daan am ci biir histoire ñu di leen ko envoyé le directeur bi fa newoon góor gi Mamadou Faye yu bëri la ay témoignages ndax histoire yu bëri nekk ci biir lettres yooyu mu di ko faram-fàccee ci la postérité de Mame Lat Mingué Jëleen Njaay digganteem ak Birame Jigéen Ndong digganteem ak Jatara Tambédou ak Samba Sarr bu doomu Ngoyaan Sarr bu kawoon ndax dafa am Samba Sarr bi nga xam ne moom moo defaroon les piquets de Diognic le grand chercheur bi bàyyee ko woon Jolof nga xam ne foofu la Alioune Sarr bokk tey bi ma ko déggee mu ne Djilor Diognic laa bokk ci famille Diatta Koumba Sarr bokk teg Samba Sarr bi nga xamee ne bii fal nañu Lat Mingué fal na Mbañ Diop Djilor mu ànd ak Samba Sarr boobu doomu Ngoyaan Sarr dem fa Samba Sarr boobu dafa teel a gaañu bàyyiwul doom moo tax waa Djilor wóyal ko jege ngoone jogo yi Djilor Samba Sarr oo ko tuutee waaye Samba Sarr day Djilor jiw ko ndax dafa teel a génn àddina boobu Samba Sarr doomu Ngoyaan Sarr la ko woon